amul nit mën laa jàpp, amul nit mën laa catu, amul nit mën laa def dara ninki nanka sax du naaw tiim sa kër boo ko defee ci sa kër ninki nanka sax du fa naaw tiim. lu war a mot ñeent fukki at tey ci Sénégal amul ku ko mën a am fii ci Sénégal te na ku ne dangaa ñëw fii ci Farabougou ñu defal la ko. amul fenn foo mën a dem ci réew mi ak Mali ak feneen te nekkul fii ci kër Alaaji Ibrahima Diouf moom nga fi mën a amee. man nag damaa waxoon ne génn gi duma ci mos a wax ndax sama baay dafa am lu ma ci waxoon. génn gi sama baay dafa ma waxoon ku ko am bés bi ngay faatu danañ la tudd du téeméeri at. waaw génn gaa ngi nii ku ko am bés bi ngay faatu danañ la tudd téeméeri at. xaw ma dañuy wax ne téeméeri at bi manqué na, xaw ma dañuy wax téeméeri at bi tëj na, waaye kenn du ko am dee ci ndaw. loolu moom moo am doo damm doo accidenté te da nga am njaboot te da nga am alal. mooy génn gi mu ngi nii. amul fenn foo mën a dem ci réew mi ma nga am ko lu dul Farabougou wala ko ku ñëw Farabougou moo koy am jox la ko wala caag nag ngeen ñëw Farabougou ngeen am ko. génn gaa ngi nii galaaju kër la, galaaju dëkk la, galaaju tund la. ñu jox nañ ko ay nit ñu yóbbu ko fu ne. kuy xëccoo suuf ci àddina tax suuf rek ngay xëccoo ñëwal jël génn gi nga def ko fa ñu wax la ni nga ko fay defee. boo ko fa defee suuf ba moom ngay xëccoo moom yow yaa koy jël. amul kenn nag ku ko mën a jël ci sa loxo. du buur du baadoole du nit ku xonq du nit ku weex. génn gaa ngi nii waaw gën la goo xam ne li ci nekk ci ay bagages mënuñ koo wax nit. dafa bëri ay ngëneel. kii xanaa dangaa mën a dimbali jaam ñi rek nga am ko waaye sama baay wax na ma ci lamiñu boppam ne képp ku ko am amul nit mën laa jàpp, amul nit mën laa catu, amul nit mën laa def dara ninki nanka sax du naaw tiim sa kër boo ko defee ci sa kër ninki nanka sax du fa naaw tiim. waxuma la kayaafi, waxuma la jine, waxuma la dara ay samaarusi sax mënut a dugg sa kër. te loolu yëpp ay xeeti jinne la. jinne yi foog naa jinne bi ci gën a bon kayaafi la tudd. jinne boobu yuuru nit rek lay dundee. gën gi day dugg sa digganteeg loolu. dama bëggoon nag yéen ñëpp ngeen partagé ko, ngeen abonné ci ba partagé ma ko ndax njëriñi jaam yi la. waaye nag comme nit ñi wax nañ ma ne ñaan nañ ma pour ma dugg ci ma wax ci loolu moo ma ci dugal pour ñëpp jëriñu ci génn gi. kilifa nag moo ko tax a jóg nitu caaxaan taxu koo jóg de. kenn du ko am te na koo kilifa. ku ko am danga nekk kilifa danga fa des ñu di la laaj. mi ngi nii waaw xalifa yi képp koo xamante ni xalifa fa nga nekk xalifa nga fa wala fa nga nekk yaa fay njiit wala nga nekk fa koo xamante ni nit ñi dañ lay déglu boo ko amee danga fi yàgg te danga wër. mi ngi nii amul fenn nag ci réew mi ku ko xamante dina génnee galaaj bu mel nii wax ko kenn mosu ko fee wax. mi ngi nii génn gaa ngi nii dañ koo sox def ci ay xam-xam yu mag ñi nga di ko suul sa kër di ko suul sa néeg di ko suul foo ko xamante ne nii sa place liggéeyukaay ak fépp moo ko tax a jóg. génn gaa ngi nii yéene naa ko ñépp nag yéene naa ko képp koo xamante ne nii yaa ngi dund nekk kilifa nga xam ne xeex bi bari na jafe-jafe yu bari na ci réew mi wut leen ko ngeen def ko. ñi ko gis nag xam ko danañ xam ne dëgg la, danañ xam ne itam am nañ ko te ñu ngi toog ak moom te ay kilifa yu mag lañu te ñu ngi ci réew mi. maa ngi leen ci baaxe di leen ko bugg a yéene naa leen ko sax ba pare. génn gaa ngi nii fii ba bitim réew nag mu ngi fay dem, fii ba Gambie, fii ba Mauritanie, fépp ci àddina bi suñu région bi sous région bi génn gaa ngi fay dem. ak Sénégal yéen sénégalais yi nag yéene naa leen ko yéen am samay mbokk ngeen bëgg naa ngeen am génn gi def ko ci seen kër yi ndax jafe-jafe yi bari na, problème yi bari na, difficulté yi bari na. te génn gi ku ko am sa kër ceeb ba ak cere ja ak yàpp ba dina fa nekk di sotteeku te kenn du ci mën dara. boo dëkkee nit sa noon day gën di arrière rek yow ngay gën di jëm kanam. loolu nag ku ma xam nga ne loolu moom dëgg la. loolu moom dëgg la ndax man samay noon dañuy gën di arrière rek man may dem ci kanam.
te nag mbéy sawee tànk bu nit waxatee ne am naa xam-xam mun naa nangam na ngeen xam na mu mel ak fam tollu ak fam toog ak nam toogee ngeen doog a dugg ci ay mbiram ku ñëw Farabougou xam nga ne fii moom dara jëmu fi gannaaw 40 kilomètres yu ñu wër yépp li am ci kër gi amul fenn fu mu am te loolu fu ma neex ma wax ko li am ci kër gii 40 kilomètres yu ñu wër yépp amul waaw loolu moom ñi mën naa ko wax ci kaw te ku ma xam da nga xam loolu gën gaa ngi nii bu ñu waxatee ne diw mën na mbéy seeday mbéy dàgga bu ñu waxatee ne diw am na xam-xam xool ko ndax loolu dëgg la ci moom ndax am na njaboot ndax am na alal ndax am na baat ndax am na loolu da ngeen koy xool ba xam waaw xam-xam dañ koy doon te mu wër